xam ne lépp a ngi fi yàlla tagg njool màkk ci jikko te moom la sàkk def ko ki gën ci ñi mu sàkk ba mbooleem lu ma sàkk yaa ko gën mbooleem lu ma sàkk yaa tax xanaa doy na daraja waaye da koo wax ni sa jikko rafet na wa innaka la ala bu doon aw fas yaa ngi ci kawam la ala xuluqin azimin fa sa tubsiru dina la leer ni yaa leen gën jikko wa yubsiruun ñoom ñëpp it dinañ xam ni yaa leen gën jikko sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ Tuubaa jël wa innaka la ala xuluqin azimin waaye ko ci xasida muqaddimatul am daax boo demee ci biir benn maanaam ba kiyam aaya booba dugal na ko ci xab way wu daw wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla loolu yow innaka la ala xuluqin azim bi yaa leen gën jikko fa sa tubsiru di nga xam ne yaa leen gën jikko ko wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla ñëpp lottu nañ ci li nga am ci jikko yu rafet. Sëñ Tuubaa day abrégé léeg-léeg yàlla wax dara mu ñëw abrégé ko am fu mu ñu ko sànnil dimbali ñeen nag ci ñun ñu koy gis nag nga fi mu toll riñaan gi li coow li nettali na ko fu nekk waaye diggante bu gàtt xabu way ci la ko nettali ci la ñu wax fi yonent bi yegg ci xabu way waaw xabu way rek li abdin bihi asra waxat jaawaza fu mu yem Sëñ Tuubaa mu ni waxat jaawaza saba ca innaka la ala xuluqin azim romb na septième daal moom rek moo jox valeur Seydina Muhammad moo tax mu wax ni yàlla moo ma def maay liggéeykatub xadrab rasulullahi ba yàlla ma ko def waaye bi ma ko defee ba noppi moom yàlla moo ma wërsëgale moo ma def ci tabam man Cheikh Ahmadou Bamba ma sàmm war may rasulullahi musuma koo fecci war ma jaalani llahu qadima alqadrati wa jalla li bi hifzi hurmati bi hifzi hurmati wa jaada mu may ma mu tabi ci man moom borom bi wa jaada jalla li aji kawe la mu defal ma nag bi hifzi hurmati ci ma mën a sàmm war may rasulullahi bari waa na koy jub pour tàgg rasulullahi yoroon nañu wax mel ni Saliou Samb di wax waaye bu waxee ba ci biir yow da ngay yëg ni kii amul tekki waaye kuy nettali li Sëñ Tuubaa wax doo mas a ñàkk a teggin rasulullahi bàkkaar la def nettali defetu Sayyiduna Muhammad Sëñ Tuubaa bàkkaar la ko def moo tax 7 tonnes 500 yi ngay dégg xaswatu Uhud amu ci 7 tonnes 500 la way rasulullahi dundu njool màkk yëpp Sëñ Tuubaa andi na ko waaye indiwul xareb Uhud parce que dañoo gañe yonent bi jada jëllali bi hifzi hurmati mais sa farandoo nii rek sa farandoo sa gaalu combat nii rek boo nettalee defetam da nga ko bëgg a wàccee waxuma laa kiñ la ni yow loo am mooma am de noo mel mooma loo doon mooma Sëñ Tuubaa nee na lu ma am rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngërëm li ak tonaw gi tabax bii ngeen di gis di jumaa ji nga xam ne kuñ ci ne woon kaa ñu jox la 100 millions nga génn ci nga lànk mais Sëñ Tuubaa nee na ci moom laa jëlee lépp ci tagg ko rek inni bi matay aayantu ribhi qataan wa nujhi maal wa bimtidaahika arju hahuna wagadan lan nga ci yaakaar Sëñ Tuubaa ci tagg ko mu ni fawzan texe gi wa ribhan ak tonaw gi wa ridwanan yuqarribu ni ngërëmu yàlla gi maa ngi ko yaakaar ci tagg gi may tagg rasulullah patron boo gis nag ay surgaam ñooy wane nu mu toll waaw patron ay surgaam ay wane ni mu toll ku ne sab surga la wane ni nga toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Sëñ Tuubaa waxee ni ko indi la dal baa bi lañ war a xam ni ku yàlla sàkk moo la gën Sëñ Tuubaa du am ñaari patron diggam ak yàlla am surga boo xam ne ku ko am rek yaa raw gaa yi waaw am na surga boo xam ne ku ko am doo moroomu kenn Sëñ Tuubaa ku mu nangu di sab surga yow yaay ki tax yàlla sàkk jàmm
wasilati li maliki rafi'i muhammadin xayril wara safi sallallahu alayhi wa sallam kanu doomi Abdoulaye Sëñ Tuubaa nee na bu leen ko boolee ci ñi gën waxul ñi baax de ñi gën gën bu ñëwee baax day taxu waaye bu gaa yi gënee ba pare Sëñ Tuubaa nee na bu leen ci boole rasulullah wala taqiisu bna abdillahi bil kon ñi gën la wax lu tax mu ni weer wi leer na biddiw yi leer nan waaye bu jant bi tàkkee ñu la dem ci nel kawaakiba yux fiiha siini maaru ca mimi yaba mu ni ajal isi samsu tux fii kawkaban abada maa sini maari mahma zahzaha zulama sallallahu alayhi wa sallam patron bi mooy rasulullah emploi yi bari na waaye ka nga xamante si nii moo ca man ka nga xam ni moo ca man mooy borom Tuubaa emploi yi bari na waaye ki yàlla teg ci seen kanam ñoom emploi yi rasulullah yi mooy borom Tuubaa xadamani llahu ala alqudami bil mustafa al musabbitil aqdami xadamani llahu ala alqudami maa ne fa seen kanam ñoom ñu liggéeyal njool Makka yëpp maa ne fa seen kanam mooy nam defoon ca wajal maqaami maqaamal murtada anasi di dox ba mu yàgg mu ni surtout xadimal Moustapha misla ñëw daal di tolloog moom ran ñuy dox tuuti mu ni waa inda xayril xalqi jaawastu anas moo ngi fii 3 waaw wajal maqaami maqaamal murtada defal ma yegg si ci moom yow yàlla di dox ba mu yàgg mu ni surtout xadimal Moustapha misla anas ñoo laand di dox ba mu yàgg mu ni waa inda xayril xalqi jaawastu anas anas a ngi fii ku dul anas it mu ngi fii sëñ mag benn ca kanam bu jol Makka jàllee mooy dofis barke Xaadimu Rasuul moo ko wax sahidani laahu bi annahu ahab li min siwahu wa nabi ba'd al ahab boo ko waxee ñu ni saaba yi ñoo gën gannaaw Rasulullah mu ni ñooñoo moom wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al muqarrabuuna mu ni hawaytu maa hawaahu saabiquuna wa jaa'anii qawmun muraafiquuna ci la Ceerno bokk boo ko tegee teg saxaaba mu tolloog moom daraja qawmun muraafiquuna ci la Ibrahima Fall bokk boo ko tegee tegum saxaaba mu tolloog moom daraja qawmun muraafiquuna ci la sëñ Darou Assane Ndiaye bokk boo ko tegee tegum saxaaba mu tolloog moom daraja maami ñii toog sëñ Mor Janjar ca qawmun muraafiquuna la bokk waaw mooy wali qaada ahbaban bihim ushirun muska mooy wa jaa'anii qawmun muraafiquuna waaw liste bi koo ci teg rek andil saxaaba waaw saxaaba yi lu leen la woon rek yàlla da leen a jaraloon alal ak diine rek jaral leen seen bakkan yi sëñ Tuubaa ku mos a jébbalu boo siggee buñ la nekkaay faatu tey ci lislaam nga faatu kon saxaaba nga saxaaba yi alal ak bakkan la leen yàlla jaraloon mbooloo mu yàlla jaral alal ak bakkan rasulullah ko mos a am sëñ Tuubaa ko amaat jeex na man ngaa defaru ba ñëpp di yaa fi gën waaye defar mbooloo moo xamante ne boo leen nekkaay leen dee ñu dee ci yàlla sëñ Tuubaa ko amaat gannaaw ñool mat wala moo xam boo laajee alal ñu miraas seen bopp it Sëñ Tuubaa ko amaat gannaaw rasul ah waaw moo tax biñ ko nee sahaaba yi mu ni yaa man jaaltani bihi misla sahab lafzan wa maanan duna durrin wa garab wax fële ni yusayiru lii kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran xaabaan xayrihi lmuhi ah sëñ Saliou kon lu mel ni di des ma wax dara rek waaye sëñ Saliou sa benn baat doy na ci sëñ Saliou Mbacké ndeysaan day ko buñ demee ba ca pencum yàlla bu góor yàlla yëpp taxawee ñëpp ca aadama ba fii nu toog bu góor yàlla yëpp ñëwee rang ñu ni ñii ñooy góor yàlla yonent yaa nga nee beru góor yàlla yaa ngi nii ñi ñuy tuddee góor yàlla ñun ñoo ngi nii taxaw kenn du ci andi doom ju tool ni Saliou ku dul borom Tuubaa barke Xaadimu Rasulullah doomi soxna Faat Jaxate ma ni buñ demee ba foofa ba ñëpp rang ñëpp teew nit ñi ñëw jinne yi ñëw malaaka yi ñëw
ñëw nit ñi taxaw jinne yi encercler leen ay yoon malaaka yi encercler jinne yi xanaa xamoo yomal xiyaam amul rëcc moo tax sëñ Abdou Khadir Mbacké mu wax ma daa wax ni biir kaw suuf pexe la baaxoo waaye biir suuf dëgg fiy dox ma ciy teg man ni bu fekkee biir suuf dëgg fiy dox yomal xiyaam maam yi dëgg fay dox bu fekkee biir suuf gii rek dëgg fiy dox yomal xiyaam laa wax maam yi dëgg fay dox am de buñ fa demee ba ñëpp ñëw bu yàlla waxee ci ay kàddoom ndax dañoo wax ni yow ma isin tuhaddisu yow ma isin tuhaddisu axbaarahaa saa bu ma ko masaan a wax sax dinaa wax ni bu boobaa bu barab bi yëpp di wax ah tisbaar ak takkusaan moom géej gi kenn rek lay wax ni moo ko julli ci sama kaw bàyyi Cheikh Saliou Mbacké saa yu ma ko waxee nag dinaa wax loolu yow ma isin tuhaddisu axbaarahaa fi mu toll nii bu fekk bu ñu demee ba barab yëpp di wax géej gi lu ne def nañ ko ci kawam ndax bato yaa ngi ciy jaar musique sax dañ koy tëgg ci kaw géej gi ci biir bato yi waaw waaye ndox mi moom bis bu naan diw julli na ñaari rakka ci sama kaw ñaari waxtu julli na tisbaar julli takkusaan dellu ci gaal gi kenn lay doon Ahmadul Mbakki yu lay buñ demee bis penc ba géej gi seede kenn rek lay wax julli na ci sama kaw tisbaar ak takkusaan lu ne mën naa am wujju nag waaye loolu amagul wujju ba léegi lu baax loo fi def am na wujj waaye kaay leen dañuy màggal julli gi suñu sëriñ julli woon ci géej gi ñun rek ñoo koy def yaqin ni sëñ Tuubaa ci mu wax yaqin ci mu wax ni géej gi day mindeef rek may mindeef te li may waaj a def li may doon waaj li mu wax sëñ mu lay bu suñu ko li ma doon waaj a def ki ma bind géej gi moo ma ko sant sax xam naa ni bu ko santul mu lor ma du ma lor yaqin jooju moo tax géej gi mel ne xeer bu ñu la koy wax nag ngay comprendre xam ni dëgg la yow xam nga ni yàlla la bind géej gi Sali Samb xam na ni yàlla ko bind yàlla bind géej gi waaye yaqin ni bu yàlla waxul géej gi mu lor ma du ma lor moo tax mënu maa wàcc maag ñëpp la sëñ Maodo Moustapha waxoon naar ba koy xool moom yàgg ma koy yàq xëy ki ma fi bàyyi woon amul poos de mu ne ko man am naa poos koo gisati day am poos kooku kenn du moom. Seexul Xadiim dama wax ni bu yàlla waxee ca pencam ma ni sama alxuraan bi ana ku ëpp lu mu ci jàngal ba ñu bind ko te xooluñu ko kenn ay jóg doomi soxna Fat Jaxate 12000 kaamil ci say magasin yoo xam ne ñu ko bind gestu wuñu xooluñu ko loolu ba alxuraan wàccee ci Rasulullaay ba fii nu toog genn góor a ko def Saalihu la tudd sëñ Bambay bàyyam ba ba ñuy lem asamaan seeg suuf du ngeen gaaw a gis ku amaat 12000 kaamil yoon bind ci dara maa la wax lii man Sali bis bu ngeen ko gisee rek wax leen ma ko ma bàyyee wax lii ma wax nag bis bu ngeen gisee ko am 12000 kaamil ci daaraam ñu bindee ko ci daaraam te xooluñu ko bis bu ngeen ko gisee rek na ngeen ma ko wax ma bàyyee wax lii ma wax waaye fii ak gisaguma ko am 12000 kaamil alquran moom alquran a gën lépp di yaa xayra munzilin yuri maa gaaba yaa xayra munzilin yuri maa gaaba yaa xayra munzilin Sëñ Tuubaa moo ne ko yow mi gën ci lu ma sa wàcc yuri ci yow lañ gisee maa gaaba la fàddu woon zaata dabburi way settantal ya yaa jëf yaram rabbi yusuf fi fikari bika bi xayri tuhami wa innahu al-ghurwatul wusqa fa mumsikuhu gadan yafuusu la daal mawla bi jannaati wa huwa al-huda wa siraatul mustaqiim lana fa kullu man aafahu laqa saxaawaati tamassaktu bil hablil matiinil murattilan wa bil ghurwatil wusqa allati hiya nooru huwa al-kanzu wal kibriitu wa zaadu li huna waaye bihi tadfi naaru gadan wa saburu masikan bil kitaabi maskatari masaktu bil kitaabi za iqaama li salawaatil xamsi bi istiqaama kenn du bàyyi Cheikh Saliou bu ma déggee ñuy wax ni diw kennal Sëñ Tuubaa ay ree damay jàpp ay Saliou Samb kennal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa yàllaa ko def kenn Sëñ Tuubaa yàlla mi bind jaam ñi bind ko moo ko def kenn kuñ fi wax kennal Sëñ Tuubaa ci ginnaaw yàlla nga ko def yàlla ber Sëñ Tuubaa mulkul aliyil baaqil qadim jaalani asnal qadim du ma ñoom yàlla njëkk a ber Sëñ Tuubaa
yàlla jëkk def sëñ Tuubaa ni mu ko def kuy wanga la ka dendalee ka maslaa yawa rek waaye boo duggee ci surux di nga xam ni ki ma doon dendaleeg sëñ Tuubaa bu dee woon sëñ Tuubaa teew kenn dootu ko tudd ci àdduna bokkoon mennum kenn keppaar yenn ba ngoon dootoo dégg turam sëñ Tuubaa bëgg na tëkkale waaye bëggul dendale bañul tëkkale de mais bëggul dendale de boo dendalee rek waaw boo dendalee rek xam ni ñaar ñi bokk waaw sëñ Malick Bassine si mu baax ma nee na koo dégg mu tudd waayam tudd sëñ Tuubaa xamul waayam mbaa xamul sëñ Tuubaa xamul waayam mbaa xamul sëñ Tuubaa gars yi dañoo baax rek waaye kuñ fi tudd ba tag tagal la ba teg la ci wetu sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Madina la gën. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.